daa amee teew mu teew mbaa mu luñ taawil ci lu teew maa mel ne dafa nekk lu ñu koy nettali rek yooyu yëpp moom da nga koy rafaa dañ koo nasab wan si na nga al mustaqbala la ñu dëgmal si mooy la topp xataa di mu daari bu fekkee xalu dëgmal si dafa amul jublu si nag waaw kay booba nga koy nasab wa an nasaba isab na wasat te mbir moom ak suturaalam xat mun ci war la bax dafaa yu jéwaay bi nafiin ci gannaaw ak tontu dàq aw talabin wala talab max bay nii aji seet daf an mu miftara daf nasab rek mun a buxuya xam ànd koo góor ba noppi nag ne wasaturuhaa loo ci xaa muy jigéen araf moom bu la neexee jigéenal ko la neexee góoral ko fii sa yaar yëpp góorlu ko ci wet jigéenal ko ci wet cër yi moom li ci ñaar da nga koy jigéenal ci làngu arab al yadu al rijlu al uzunu al aynu araf mi la neexee góoral bu la neexee jigéenal daa wax ne li nga xam ne dañ fay asab te nasab mu daarif ma mooy danga ànd mu daarifu muy tontu dàq gu sell tontu talab gu sell ba noppi te baax loolu nag mooy faaw nga dellu ci saraab gudd ba nga daan jàng ñeenti yooyu nga xam ne loolu faaw day am tontu waaye mën na tontu kon bu dee mu daarifu te mu daarif ma ànd ak faa wala waaw bu ay maxnaa maxiya ak àndoo kon mu daarif moom dañ koy nasaraan ci lu war bu dee ci gannaaw dàq ji moom maa ta'tiinaa déet nga nuy dikkal fa tuhaddisanaa ba nga nuy waxtaanal xam nga maa ta'tiinaa maa moom dàq la nga teg ci mu daarif mi mu ànd ak faa kon fa tuhaddisa naa ngay jàng nasar fa tuhaddisa ci la bu am ci lu war talab moom boo ko waxee dëgale laajteeg digleeg tereeg ñëwit nañ ko wax ci yooyu naan wadduhu wanha wasal waxrib li xaddihimu taman na war bi kazaka na fi xat kamula loolu mooy nag maxq gën a sell talab gën a sellu sara bi wax naa wa max naa kaw na fi maxdan ay yekkoone xaalisan min na amal isbaati dax bu sell gi mooy gannaaw ba nga dàqee nga bañ caa boo ci tegee illaa day mel ni da nga dàq bu seel gi mooy li nga misaal léegi xaddis gannaaw maam dàq mi tegoo fi illaa te in lam yakun xaalisan minhu wajaba rafhuma ba'dal faayi nahu ma anta illaa ta'tiina fa tuhaddisu naa kon ngay wax dangam illaa topp na ci maa rek day mën day saxal yére bi ñëw duñ dikkal duñ waxtaanal nga xam ne yónneewutat yow daal doo ñëw waxtaanal nu maa ta'tiinaa fa tuhaddisa naa moom mooy yow daal ba waxtaanal nu maa anta nag illaa ta'tiinaa fa tuhaddisu naa nga rafaa ko mooy yow daal doo def lu may rek di dikk di nu waxtaanal bu ñu nee labbu day yóbbaale yooyu ñu wax ci way woowu ba mu des nag dàq moom ni ñuy xibaar bu ñu tudde ko xabar dàq laysa ahmadu boog ahmadu ñooye moj lu ci nekk xabar nekkul talab waaye nag li ñu wax fii moom ci mu daarif may ton ak faa ñu koy nas dàq nag yi nga tudde dàq gi moom misaal gi man ngaa tàmbali ci al amru digg lu misaale jour nii yaare ma fa ka kon danaa la siyaare nag ma seet si naa la faye seet kaa gi ci fa azora muy faa u sababiya topp digli moo tax mu daarif moomu di tontu li ànd ak moom daldi fa azora ka day mooy lu mel ni taan wala tatxaw fiihi la xadadi
wala tatxaw bu leen bew fii ci moom fa yaxilla muy wàcc aleykum ci seen kaw xadabi sama mer fa yaxilla muy mu daarif mi ànd ak faa gi tey tontu te gi mu jiitu ci wala tatxaw ji gis nga mu daal di nasab ñaan mooy lu mel ni rabbi yow sama boroom unsur nii nag ma dimbut fala uxuddala ba defuma gàccaayal yàlla yàlla nag ma dimbale ba ma am di du ma nekk wecc rek mu ñàkk ndimbal fa uxuddala tontu ñaan gën surni gis mu nasab ci gannaaw faa gi mooy lu mel ne fahal min shufaha fayru lana ndax amunu ñu nu mën a tinu bañ xoo jooju mooy mu daa faa topp nag laajte gi di ko tontu it boole ci daldi nasab bi asaf nun waaw gi di faali ndax li bokk final juróom gaaral mooy yebb nal kiraami mooy tedd ñu alaa tëddunoo ndax dooj fattu busira ba ngay gis maa la nga xamee ne xadd xaddasut net lii nañ la ko mi waxtaane ci yow daal fa maaraa i ngir aji gis kaman koo xam ne samia dégg na rekk gaaral mooy sàkku gu ànd ko ñëwante ko ndànk mel ni ku ñënuwu lay sàkku mel ni mu ne ko yow doomi gaa yu baax yi ndax waaye dooy jege si di dégg itam waxal ci lu baax boo jegee bët du yem ak boo doon dégg rek nettali fattu busira jooju mooy mu ngi tey tool bi ak gaaral alxadd wala at taxdiid ak ñaax moom la misaale lawlaa axartani ilaa qaribin fa ku téyewoon alalam bañ caa def lu baax bu demee ba dee dikkal ko day bëgg ñu yéexe ko lum néew néew alal ja te loola moom at na lawlaa boobu daa bokk jumtukaay yi ñaaxe nga ko gis ci kat fa asaddaqa mu daari mi koy tontu xalaate boobu te ànd ak faa daal nasab saddaqa bët moo ci topp mel ne yaa laytanii kuntu maahum fawzan ak a neexoon man jooju mooy mébét gi fa afoosa mu daal mi koy daal di nasab yaakaar mooy lu mel ni laxalli ablughul asbaaba asti fa attaliha nag ci ñi koy jàng ni nun ci wars fa attali jàng waaye ñi jàng fa atta moom day nasab faaw sabab yi googu te la ko jiit doon ak yablughul asbaaba wala waaw ga kal faa i mi ngi mel ne ki faa in tufid ñoom dafa jariñ max naam maxa li nga wax ci faa googu ne gannaawam nañ fay nasam ci lu war ci yee nga weesu ci gannaaw yooyu nga tudd noonu lay mel ci kaw nag waaw ga ami max naam maxa muy ak àndaale su boobaa mu daal di ma topp waaw ga te waaw gi topp kenn ci sob moom it ci nëbb an ci lu war li ka laa takun bul ne jal dan di aji dëgër wan aljasaxa tiit bul doon jàmbaar di dëgër ba yàgg nga mel ne kon a sax di feeñal laa takun ji laa ji laay na nga teg ci mu daarif mu ànd waaw ko ay maxanaa maxa muy wat zuhira na ba an ci lu war ci alquran walamma ya'lamu llahu allazina minkum wa ya'lamu as-sabirin wa ya'lamu ànd ak muy xam as-sabirina boobu
ya'lama dafa topp dàq gi ci lamma ya'lamu jaahadu kon ëpp ànd waawut mahiya munasabul fata laajte gi moom la misaale lam akku ndax nekkuma jaarakum di seen dëkkandoo ekkoon ànd ak muy nekk doy nii sama diggante wa baynakum ak seen diggante al mawaddatu ci wal ixaaw akuk mbokkoo wala xatoo xam nga am akku jaarakum jooju mooy dàq bi dafa boole dàq laaj sax bu daal def nag wa yàkkoona ñu mu daari mi ànd ak waaw bu daal nosa bi fataa bi wa yàkko topp gi laajte gi moo ko waral ci gannaaw digle mooy lu mel ne fa qultu doyi wa adduhu wa inna anda li sawtin añ yunaada ayaani paxul ëbb fii wooteeloo jigéen ji wa adduhu wa ànd ak mooy woote ana ko gën jaa xobbu ñeel kàddu al yunaadi mooy boo wootee daahi mooy woote al yunaadi la woon dañoo tax mu def al yunaadi boo seetloo ëbb fi wooteel ak digle la jawaab bi ñu ànd waaw max yéen wa adduhu wa ànd ak mooy woote ma itam daal na sob wa adduhu wa jooju ngir max yéegi fa noppi la mar doon ko attaman nii ci mawut loolu mel ne yaa laytanaa nu raddu wala nukazziba bi ayatina wa nakuuna minal mu'minina ci ñu jàng loolu ñun dañuy jàng wala nukazziba ak wa nakuuna waaye boo jàngee wala nukazziba ak wa nakuuna kon mébét gi mu yaa laytanaa ak neexoon nun wala nukazziba ànd ak bu mu fen loo bu mu weddi xam ni baari moomu dafa ànd ak waaw mahiya te topp mébét gi moo ko tax a nasab taw na ci nag wala yusma fi rajaayi wa taxdiidi wa duhaayi wa yoona wax tamit na nga jublu baada xayri nafi ci gannaaw lu ñu dàq ges man gesam xit ndem na ngaa rosal alfaa a faaga wal jësaaw te mbir moom jawaab ja xad xusida jëf na ko yéen mboolem yi nga yoosu ñuy talab boo ci teg fee yi nga yoosu yëpp ñuy talab boo dagg te jublu rek mu daarif ma tontu la ko jiw moo xam diglu la moo xam tere la moo xam leneen la nga koy jësam mel nga ne jour nii siyaare ma azurka ma siyaare la xam nga la saalum sur nii fa azora kon ne faa gi ñëw na nga daal di wax zora ka mu nasab boo daggee faa gi te jublu mu tontu nag ji nga daal di wax rek ñuy siyaare ma azurka ma siyaare la ñu koy wax majju sooy mën bi jawaabil ay wala misaal yi suuf suur ñi azurka fa albaaxi wal muxtaaru annahu bi shartin muqaddarin lañ tànn mooy dañ koy jësam ci sart bu lebe ay sur nii fa in tasur nii azurka dañu mën ni tollale sur nii siyaare ma matale fa in tasur nii ba siyaare day azurka kon jàppal ne ku bokkut ak dàq moom ak boo dindee faaga ak mudaarif ma doon tontu kon ngay jësam mudaarif ma gannaaw dàq nag moom doo fa jësam moo tax mu naa falaa yajuuzu fi nafi falaa taqul maa ta'tiinaa dana dikkal tuhaddisnaa daal koy jësam déedéet maa ta'tiinaa tuhaddisnaa daal di nit nga dindi faa gi moom tax nga jësam foofu ndax foofu gannaaw dàq la wa shartu jasmin sartu jasam ba'da nahyin ci gën a tere an tabaxa mooy nga mën a teg in xam na laa ci njëkk taxaalufin ci lu dul wutanteeg maxnaa yàqafa ba di xam nga dana woon yëpp rek jawaab la bu amee faa te nga dagg faaga dangay jësam mu daarif ma loolu nag bu fekkee ci gannaaw tere la moom dañuy sartu nga mën a teg in ak laa te foofa te du tee maxanaa ma jub nag mat naa seetlu ndax suñ tey doonee ko te bunu bul jege moo affaire ci gaynde ga taslam ko laata bunu mooy affaire taslam loolu boo ko waxee sart yi ñu wax
jub na fi ndax boobu dafa in mu ànd ak laaj ji du ko tee baax nga wax ne ko in laa tëddulu ndéem du taslam kon nga mucc xam nga kooku boobu dafa in mu ànd ak laaj ji itam du ko tee mu jub foofu nag kon taslam jiyee boo daggee faaga da nga koy jësam kon lay boo ko defee du jub kon da nga koy rafet ni ki boo ci teg laa tëddulu bul jege li leen asal ci ngay ndega kul ka kon mu lekk la doo ko wax yakulu ka rafaaku ndax faaw nga ne laa tëddulu minal asadi yakulu ka rafaako ndax boobu faaw nga ne laa tëddulu minal asadi yakulu ka rafaako ndax boobu defoon it soo jegewut gaynde ga mu lekk la fekk na boo ko jegee la lay war a mën a lekk waaye boo ko jegewut moom lekk moo tax